yem ca te duñ jeexal méthode bi moom dafa maa yéem trop surtout bu fekkente ne da nga bokk ci jàngkat yu bees yi ñu lay jàngal méthode nan nga war a bindee nan nga war a liire boo noppee nan nga ko war a seggee bu noppi ñëwaat di xool mbindum sëriñ bi da ngay yéemu da nga naan est-ce que sëñ bi dund ci suñ jamono ji wala bindaluñ ñoon est-ce que sax sëñ bi waruñu lan mooy méthode ndax booy xool ni mi taalife téere yi muxaddima boo xoolee muxaddima rek la mën a tudd bu foog ak téere boo ko mën di xool baabul awal bu ko waxee ni mu koy séparé ak baabul saani ni nga ko ciy seetloo ak booy xool yenn téere yi nga xam ne daf ko daan wayaat wala mu koy yeesalaat boo demee di ko liir léeg-léeg da nga ca xaw a seetlu ak anchoiya waaw maanaam tàmbali wax fee mottalee ko fële wala nga ñëw ba ci digg bi nga commencé dara dagg ko dem ba ci mujj ko nga soog ko caa mottali sëñ bi nag moom de tartib mën xëj yi bi muy doxee moom it di lu yéeme di lu mat a bàyyi xel waaye du ci fànn yooyu donc maanaam daal nga fànn gu mubtadi bi soxla kii soo ko commencé jàng fànn gu mu soxla rek sëñ bi indil na ko ci ab xulaasa maanaam ab tënk bu am solo feeñ na ci naxwu grammaire ci samarat tullaab feeñ na ci sax ba ci yenn téere yi nga xam dañ ko daan jàng lu mel ne nusratu tarif gis nga liggéey bu kawe bi mu ci des bu mag bi mu ci def waaye bu loolu jàllee bu ñu ñëwee ci bu ñu weesoo xam-xam bi ak taxawaay bu ñu ci taxaw bu mel ne sëriñ bi it am na wër bu mu defoon ci bi mu xeeñtu lu baax dem ci ay yenn dëkk-dëkkaan di xeeñtu jàpp naa ne loola xëy na wër xam-xam ci la woon waaye wër gaa yu baax ñi it di am istimdaad ci ñoom ak it xam niñ daan doxe ginnaaw moom day taj il faut mu xam li fi nekk lan moo nekk ci terrain bi lan moo xew ñi fi nekk nan la ñuy doxe bu ko defee mu mën a xam fi mission nekk dëgg foofu it bëgg naa ñu ñëw ci mooy wër bi mu wër ci gannaaw bu waajuram làqoo wër boobu nan la demee woon ak yan meññal la ko juram bu ko defee bu ñu noppee soog ñëw ci yoon wi nag dëgg la jërëjëf sëñ Abdou Khadir wër boobu day mënees naa wax ne la ko ñuulug dëgg lépp rek mooy mooñ gu ko yàlla mooñ ci bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg lu baax loolu doon nature am boo xam ne noonu la ko yàlla mooñee moom noonu la mel maanaam noonu la ko yàlla bindee noonu la ko xam xuliqa rabbaniyan tax na ba bi nga xamee ne Sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko na fi moom boppam tàmbali mën a doxal boppam yenn yi na mu ko bëggee ca la daal di tàmbalee def wër yooyu mu doon def wër de xaadir bi mu jële woon ci Sëñ Mor Anta Sali waaye juróom mu wër yeesal ko ci ay nit yàlla bokk na ci Sëñ As Kamara ca Ndar dem ci moom ay yoon yu bari ngir yum doon sàkkoo ko wut ci asrar tërbiya ak li aju ci tariqa qadiriya ak la ca aju lépp ak yeneen yu koy dolli ba ni nga xamee ne dem na ba ni ko Sëñ Basiru waxe lam ca bëggoon amu ko ca moom mu jóge fa jàll gànnaar ci Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne jamono jooju moo fi nekk di xalifa bu waa kër Cheikh Sidiya al Kabir radiyallahu anhu yeesal na ci moom tariqa qadiriya ca yoon yooyu itam laata muy dem même gànnaar Sénégal gi wër na fu bari maanaam diggante Kajoor Bawal Saalum Njàmbur ba Waalo foofu fépp mënees naa wax ne foofu sëriñ bi tegu tànkam amut ci ñan la doon dem ci ñan fu ne dem na fa ci ay nit yàlla yoo xam ne toujours ñi muy dem ci ñaar rek lay dem boroom xam-xam yi ak nit yàlla yi yaakaar ci ñoom yàlla doon ko defee nag ci méthode bu am solo mel ne lam doon meloon soppi ko wut dara soppi mooy wër xam-xam ak lu baax rek maanaam day gën di fàttali ko rek saa yu nekk doxo ca doxinu am solo itam te mooy ñi cay nekk ñuy dund ci kaw suuf mu dem ci ñoom saafonte ak ñoom lu mu mën a jariñoo ci ñoom lu mu mën a jële ci ñoom mu jële ko ci ñoom ñii mu jële ci ñoom ay ijaaza ñii mu yeesal ci ñoom ñi nga xam ne yàlla dogal na génn nañu àdduna booba itam mu dem ci ñoom ziyaare seeni barab sàkkoo tëbbulu ci ñoom ak barkeelu ci seeni barkeeg seen may yu leen yàlla defal ba ni mu demee Mauritanie ba mu fa demee itam noonu mu defoon Sénégal noonu la fa def Mauritanie ba mu fa demee dafa wër fu bari dem na foofu bari dem na ci dem gu njëkk gën a ok dem ak Mauritanie gu njëkk ga dem ak Mauritanie gu njëkk ndax ñu bari dañuy yaakaar ne sëñ bi ko nasaraan si yóbbee Mauritanie rek fa la ci la njëkk a tega tànk Mauritanie te dem na Mauritanie ñetti yoon ci liñ jàpp lu néew dem na fa ñetti yoon dem na fa bu njëkk muy bi Sëñ Mor Anta Sali doog a jógee dem na fa beneen yoon boo xam ne ci 1309 la
loo xam ne moom mi ngi jiitu demu géej gi ci ay at yu néew rek ay ñeenti at yooyu lay jiitu demu géej gi yàggut wala ñett beneen bi mooy demu 1903 bi ko fi tubaab bi yóbboo ci exil bi boobu moom mooy dem gu mujj gi kon dem na fa ñaari yoon avant muy tege ci loxoy tubaab yi ok loolu laa bëgg a wax ñaari yoon avant muy tege ci loxoy tubaab yi ci diggante boobu bii sëñ Bassirou nettal na bi mu demee Mauritanie ci waa kër Cheikh Sidiya waaye yëmut foofee ca ñoom dem na ca ña nekkoon tariqa Chadiliya ngir jariñu ci ñoom ñu mel ne waa kër Cheikh Mahamadou Fall ibn Mattali ak ñu mel ne waa kër Alu Hamdi mooy Cheikh Babou Wuld Hamdi mi nga xam ne sëñ Bassirou sëñ Madame Diop Dagana nett na ci iroon na dem xissa boo xam ne mooy wane jël gim jële ci moom tariqa Chadiliya ci moom la ko jëlee moom Cheikh Babou Wuld Hamdi moom it doon nitu yàlla ku mag di kàngam di borom xam-xam loolu it nag taalif téere yu bari te amoon taxawaay yu kawe ci lislaam ak jëfe ko moom rek seera na sëñ bi seera su doy war son sëñ Bassirou nekk ci Minanul Baaxil Xadim ca njëlbeenug sëriñ bi cay wër yooyee la seera woon ci sëriñ bi ñu ko doon laaj ci xam-xamam ak wilaayam lu mu ci xam mu leen daal bi ma nekkee ak moom daal ba xama ndax fanaan naa ak moom ci benn barab benn néeg benn bis fanaan na ko moom ci genn xayma sëñ mat la mi nettal na ko nee na mu wax leen ne leen xamee naa ci moom ne daal borom xam-xam la dëgg waliyu la dëgg ku bari teggin la itam daan na xam-xam bi lii firnde ji mooy nattu naa ko ci ay masala yu bari yoo xam ne borom xam-xam yu bari seen tànk tarxiis na ca te ba ma ko ca nattoo lam ca wax mooy la ca jub la ca gën a jub la law tontu loolu mooy tegtale xam-xamam bu wér te sell daan ne teggin yi moom yéem na ma ndax gis naa ci moom teggin yoo xam ne nit jamono jii xamatuñ teggin yooyu si moom laa di ko melowoo daan na nag wilaaya gi moom am naa ci ay firnde yu biir yoo xam ne moom du lu may wax waaye xam naa ko ci lu wér a wér ak ñeneen ñu bare bari da mel ne seede si nuru nag seede si kàngam si nga njëkkoon a wax dëgg la bu baax a daana mel ne benn la sax dëgg la bu baax a baax waaw dëgg la ñoo bokk même lu ñu seede ñoo bokk même lu ñu seede gannaaw boobu nga xam ne nag jóge na fa ndax jamono jooju sëriñ bi buñ fàtte ne ab xaadiri la moom tariqa xaadiri ci la nekk waaye nag jël na ñaari tariqa yee wala ñaari werd yee muy werdu Chadili werdu Tijaan yi waaye gën jël la leen jël moo mat a ràññee mooy jëlu leen jëlug aju ca tariqa ya déedéet ndax loolu mënut a nekk ñaari tariqa des ko boole jenn jamono waaye daf leen jël jëlug barkeellu ci ñoom bu dee xaadir yi la nekkoon xaadir yi moom la doon taalluqan doon ko maanaam xaadir la waxal ko boppam bind ko waaw yaqulu ahmadul faqiru jidda ak tuubawiyul qaadiriyu wirda wax ci ay yu bari ci Abdul Xaadir Jilaani ci xasida googu lu ci bari mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim waaye ñaaree da leen a jël ngir barkeelu ci te loolu nag lu sax la ci tarixa yi ci ku xam fiqhu turuq ni mu doxe tarixa yëpp maye nañ yëpp nag laa wax ci dul benn exception qaadiriya chadiliya tijaaniya yëpp ci seen téere tarixa boo ca demee te xóotal gëstu da nga gis ne ñoom ñëpp maye nañ ne tarixa bu ci waay mën a jël itam aju ca muy tariqam ci tërbiya ak suluk taalluq teewut mën naa jël beneen tariqa boo xam ne du ko jël jëlug aju waaye da koy jël jëlug barkeeloo ko loolu lu wér la amul ku ci wax da ngaa xamul li nga wax waaye loolu am la kon loolu la defoon bi nga xamee na nag dem na ba jëmmi jamono moom moo waxal boppam texte bii muy bëgg a wax mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim mi ngi ci Irwaa Nadim bu Sëriñ Lamine Diop Dagana mi ngi ci Ighnaa wal Adim itam bu Sëriñ Lamine Diop Dagana sëriñ bi moo wax ne dem na nag ba xam na ne daal lim bëgg dëgg-dëgg moom dafa mel ne yii mu yor mënu ko may loolu nag moom moo xam dëgg-dëgg la mu bëgg lu mu en tout cas sëriñ bi moom li mu ñu wax ñun danañu doy ndax xam nañ Sëriñ Tuubaa mooy kan moom nee na tax mu bàyyi ko bàyyi googu it am na barab boo xam ne sax gisee nañ ci ne mën naa am du sori muy ne ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko bàyyee mu bàyyi yooyu yëpp bi mu ko bàyyee jël alxuraan def ko muy werdu boppam jëlaat ko beneen façon jëlin bokkut ak ba mu ko naan jàng naka jekk ndax alxuraan moom musu tàggoog moom waaye loolu doxee nit yàlla la beneen pas-pas la ak yéene ju bees bokkut ak la ko jiitu woon daa di wax ne ba bi mu demee ci géej gi nag kon mooy borom nafaxaat sax wax na ko borom nafaxaat sax wax na ko nafaxaat nettal na ko nañ teewlu nag foofu lu am solo dafay am foofu am marxala bu am solo la mooy lan mooy marxala bu rupture dafay am xatia bu am diggam ak tariqa yi ndax foofu la sëriñ bi génn ci tariqa xaadiriya bi nekkoon bi mu bàyyee wérdu yëpp ok bàyyi xaadiriya ak yeneen wérdu yi ci des yëpp xaadiriya moom daf koo baax bàyyi itam ñaari wérdu yi ci des itam
maanaam nekkatut ci tariqa qadiriya tariqa chadiliya tijaaniya kenn doon nekkatu ci ndax mustu caa nekk waaye bàyyi naa seeni jëfandikoo wérd la yoroon doon ko barkeloo waaye bàyyi waale na ko itam la ba bi mu demee ci géej gi nag la waxal boppam ci lu mu bind ni ma ko léegi source yi ma joxe na ko ci fekk te amatutoon ëpp sëriñ it voilà diggante boobu amatul kenn kuy sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ci moom la aju ci moom gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisul jahran taalluq ci moom waxal ko boppam ci xissa boo xam ne maa nga ca kanam ndax ginnaaw bi mu demee ba jógee ci géej gi ba ñu yóbbu ko gànnaar am na xew-xew bu fa xewoon ci gànnaar benn dong bokk Cheikh Sidé boo xam ne xissa baa ngi ci Minanul Baaxil Xadim kooka bi sëñ bi nekkee Cheikh Sidé tuxu yooyu ñu doon def te mujj sëñ bi nangóot ta dem benn waaye ci seen dongo yu mag yi koo xam ne ñëwoon na sëñ bi di gaaral ay gaaral ngir moom lam jàppoon lam xamoon la jàpp na mooy dox ba tey jàpp na ne ba tey sëñ bi dongo Cheikh Sidé la dongo bokk Cheikh Sidé Kabir la ab xaadiri la ba tey te fekk loola amatut ba tax mu di ko wax naan ko yow de yaa ñu gën a xam war ma yi am diggante sëriñ ak taalibe nangam a nangam sëriñ bi daal di cay bind mu leer ndax Sëriñ Tuubaa nag ku am solo la koo xam ne maanaam kuy assumer ay responsabilité am la Sëriñ Tuubaa noonu la ko yàlla bindee maanaam parce que ni mu mel boo ko xamee daal lu simple la ci yow waaw parce que noonu la mel maanaam lu mu nekk ma nga ca da koy assumer ba mat sëkk du ca ba dara ba mu nekkee ci xadriye ay gars yi di ko tuumaal ak di ko saboté naan safih la ak nangam la ca la waye woon xaalu safihun li sarfi anhu basari ak in safahun ya fii wurdin axatu bi li Cheikh Sidé Cheikh Badi wal Xadri xasida ko ca la ko waye woon assumer ay responsabilité ba mat bi mu demee ba génn ca it daa assumer responsabilité ba mat leeral nañ ñu ne génn naa ci nekkatuma ci nit nag wax dëgg yàlla moom boppam lu mu ne maa ngi ci nee nañ jàpp ne mi ngi ci saa yu ne génn naa ci nañ jàpp ne génn na ci ndax moom boppam léegi loolu mu bind wax Cheikh Sidé lettre la boo xam ne déclaration la téléphone bu leer boo xam ne Cheikh Sidé moo xamoon na li xew ndax man gis naa lettre bu dox diggam ak Cheikh Sidé boo xam ne maa ngi ko jëlee butul mit ci maktaba Cheikh Sidé lettre boo xam ne mbindum loxoom Sëñ Tuubaa la du ay kii ak dara mbindum loxoom la sëñ bi Cheikh Sidé yu mu doon wax ak sëñ bi ba sëñ bi bind ko lettre boo xam ne la mu koy ca tontu ba moom leer na ca nan ñi fi mu nekk waaw ndax yegg na ci bokk di ko wax ne ko na sax ne fii ma toll dootuma jëlee ndigal ci ku may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moom ma ngi ca lettre ba foo soxla lettre mën nañu ko wan mi ngi fi mbindum loxoom Sëñ Tuubaa la date na sax it date ba mu bindee lettre ba léegi lettre ba mu bind ñee ci déclaration ba ci Mauritanie mooy da caa wax lu leer wan leen ne leen man du ma seenub taalibe yéen waa kër Cheikh Sidé tey Cheikh Sidé mii ngeen jàpp ne moom damaa nekk ci moom àjjuma ba tey Cheikh Sidé xam na ne du ma taalibe moom xam na ko kon léegi yëf yi leer na te loolu itam waxu ko foofu rek yam ca sëñ Malamine Diop Dagana nett na ci Irwa Nadim jataay bu mu toog boo xam ne benn borom xam ci borom xam naari gànnaar yi moo toogoon ak sëriñ bi moom sëñ Malamine mu teewee ko nee na kooku di ko wax ba ne ko ah man de damaa lu tax may gis daal kooku dana kuy sa sëriñ mu ne ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lu tax may gis ngay tudd waa kër Cheikh Sidé di tawassul ci ñoom ak di leen tagg di waxe ci ñoom wax yu nu kuy wax ak say sëriñ mu ne ko aha kay booba damaa meloon ne gumba guy palamtu yoon ku ma gis rek ci yow yaakaar tàllal la sama loxo ba ma demee nag ba nga xam ne nag njàccaar lu mag li muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñal ma boppam dëgmalal ma boppam di ma tërbiyal boppam saqata minni amrul wasaid baat boobu la jëfandikoo léegi amatuma ku may doxale sama digg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam genn kilifa laa am benn wasila laa am mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama diggante ak sama borom kenn doxu fi kenn kon lii leer na nañ ñi ba tey kon rupture boobu lu mat a bàyyi xel la waaye suñu sax man foofu am na laaj bu ma fi bëgg a laaj tuuti rek boo ma ko mayee mais kon sëñ bi ci wër gi lañ tàmbale woon xañtu gi lu baax fu baax nekk mu dem fa ngir di xool xam-xam ak yoonu tasawuf ak soobu léegi fi may laaje foofu mooy diggante wër boobu ak ñaari marxala xatiyan boobu am rupture boobu am nu mu def ak sosug yoonu sëriñ bi waaw sosug yoonu murit nuñ ndàbbalooy foofu nu sosug yoon wi dugge ci diggante ñaari étape yooyu ok foofu sëñ Abdou Khadir laal nga ci point bu am solo boo xam ne bu mat di càmbar la te mat di leeral ndax ñu bari ci nit ñi dañ ciy jaxase lu bokkut te nag ku dellu ci delluwaayu yoonu murit te mooy la ci jiitu mooy mbindum Sëriñ Tuubaa mooy li jiitu ci delluwaay yi ku dellu ci mbindi Sëriñ Tuubaa jëmam te jàngat ko nag laa waxuma nag ngay liir ni rek di jàll waaye jàngat li muy wax
di ko xool bu baax di xam li muy wax ci ay xasida yu wuute sax nag boole ko itam dellu ci yeneen delluwaay yi aju ci yoon wi ci lu mel ne mbindum sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mbindum sëñ Basiiru lii may bëgg wax dana leer nga jàng tasawuf it nag boole ci tuuti xam ci dara mooy ne woote ba sëriñ bi woote woon ca Mbàkke Kajoor loolu moom booba du woon ab tariqa du woote ba aw yoon ndax booba sëriñ bi ci biiru yoon la nekk biiru yoon nag mënee su cay nekk muy ab tariqa bu am lu ko encadré am lu ko téye nga cay sosaat ab tariqa ci biir bu bokkut ak moom loolu mënut a nekk loolu moom tasawuf lu leer naa la mënut a nekk te logique la boo xam ne ku xam-xam ne mënut a nekk mi ngi mel ni suñ parti politique yi rek kenn mënut a nekk ci benn parti politique biir parti politique nga sosaat ci ab parti politique bu beru loolu mënut a nekk mazahib fiqh yi même noonu mënoo nekk ci benn mazhab nekk ab muqallid ci mazhab ci imam muayyan sosaat ci biir mazhab bi ab mazhab bees loolu mënut a nekk ba ci sunu murid gii tey ku ne xam na ne bu ma xëyoon xëy na damay sos ab tariqa bu beru waaye ci biir murid gi laa koy sos dañ naa ma yow da ngaa dof te xam ne loolu mënut a nekk xel nangu ko sax kon sëriñ bi booba lam woote woon ci Mbàkke Kajoor booba loolu du tariqa gon booba lan la mooy ab daawa la maanaam ab woote la ci biir tariqa qadiriya ndax sëriñ boobu ab qadir la ñi ma àndal ñëpp it ci tariqa qadiriya la leen doon tërbiya booba loolu moom mooy lu wér firnde yi saxal ko ku dem ci source yi ma la wax da nga boo ko jàngatee te settantal ko lii ma wax dana leer nañ ci yow kon ci noonu la doxee muy ab daawa ci biir qadiriya daawa boo xam ne tëj jiidiya la bi say rinaaga ak bi am rinaaga ok mooy day dellu si ci lim nekkoon moom ci lim nekkoon la kon daawa la boo xam ne tëj jiidiya la boo xam ne tëj jiid gi moom chamil la ndax tëj jiidiya la ci biir qadiriya gi mu nekk waaye tëj jiidiya la ci tasawuf gépp itam tëj jiid la itam ci lislaam gépp itam ndax indiwaat na tërbiya boo xam ne booba tariqa qadiri jëmam tërbiya boobu mu amatu fi Sëñ Tuubaa tërbiya ba mu doon tërbiya ñoom njëkkoon àndal ca Mbàkke Kajoor ba ci Mbàkke ba ci Tuubaa ba ni muy demee ci géej gi tërbiya booba Afrique sowu jant ñun xam nañ histoire li fi dox jàng nañ la ko dale ca lu mat ñaari xarnu lu jiit sëriñ bi ba ci sëriñ bi gisuñ fi benn cheikh murabbi boo xam ne doon na tërbiya ci anam googu sëriñ bi doon tërbiya loolu amu fi gëj na fi loolu bu dee mas na fi am itam kon est-ce que loolu du wane ne sëñ bi am na lu mu doon waajal aha kay maanaam loolu maa ngi ko doon bëgg a ñëw ca kanam xam yaa ngi bëgg sàq mission bu lañ ci léegi nag kon kañ la sëriñ bi am yoonu boppam moom mi ngi tàmbalee amee ci bi mu jotee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko tërbiyal boppam di ko tarqiyal boppam ba mu waxal boppam ne ci lettre ba ci xaraam na ci man may ajooti ci kenn kuy nekk ci kaw suuf xaraam na ci man may ajooti ci kenn kuy nekk ci kaw suuf ndax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aqbala alayya yurabbini wa yuraqini yonent bi alayhi wasallam dëgmalal na ma boppam di ma tërbiyal boppam di ma tarxiyal boppam ci ay tolluwaay yu wute kon mënatuma ndax bàyyeeti fi yonent bi alayhi salaam daaju ci kenn ñàkk te gin féetu kaw waaw mënoo dem ci Sëñ Muntaxa mën a yegg ci moom jokk ci moom direct bàyyi ko fi naan da nga ñëw di jokk ci moom Isaa Géey loolu borom xel du ko def mënta ne kon noonu la tëddee kon foofu la tariqa boppam sosoo kañ nag la feeñ gu fis gu mat mooy bi mu jotee wérdu boppam bii nga xam ne ci la ñuy ñëw muy al wérdu maxuus ci Sarsara ci 1321 kon foofu la sosub tariqa bi sosoo ci anam gu fés gu mat sëkk foofu buñ ko bëggoon a date taqriban ok maanaam sosub yoon wi maanaam loolu am na ci loo xam ne moom manees naa tudd ne ab tàmbali la waaye du sosoogun gu fés te mooy la ko tàmbalee ca ay Ayshach muy 1311 boobee nga xam ne ci la aju nag ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam direct moom kenn doxatu fi médiation amatut kenn doxatu fi kenn te na nga xam ne diggante bi day lu ay soppiku yu doy waar yu gaaw am loolu nag dañuy wax ne Sëñ Tuubaa ab doxam ci yàlla moom moo yéeme maanaam dox bu yéeme boo xam ne xiyaasuwut la am dox boo xam ne itam am na ci wet goo xam ne boo ko bëggee natt ci yenn nattukaay yi da nga juum bu la yàlla dimbali sax mën ngaa weddi lu bari waaw ndax nag am na ci loolu moom faaw da nga koy xool ci moom loolu sax mooy firi loolu mu nett waxal boppam Sëñ Basiir nett la ko ci Minanul Baaxil Xadiim ne képp ku ma bëgg a xam sama mbir dëgg-dëgg te bëgg koo jaaree ci tarkibul aqisa ca ña nga xamoon ci nit yàlla yi fi jaaroon yaay nit ki ma gën a réere ndax daa am yoo xam ne moom ay daal bunt yu ko yàlla ubbi yu yéeme la donte nag teewul ne am na ci yoo xam ne it am na yooyu jàng ci nit yàlla yi jiitu woon dana la mën a comprendre ba mën cee dégg dara kon foofu la sosu gi tàmbalee fés gi nag nga xam ne sosu gu mat sëkk mi nga amee ci 1321 ca gànnaar bi nga xam ne werdu yi feeñ na
ndax sëñ Basiiru bu ñu demee ci Minanul Baaqil Xadiim bi muy leeral mbirum sëriñ foofu da cee wax tàmbalik tasawuf ca sosu ko ci njëlbeenu ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak na mu doon tërbiya saxaaba ya ba gannaawam ñi fi jaar ci nit yàlla yu baaxee ca taabi ba nit ñi yegsee ci jamono aqtaab yu njëkk yi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñoom Cheikh Ahmadou Badawi Ahmad Rifaa'i Cheikh Abul Hasan Chadali ba Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu anhum ajmain wa nafaana bihim daa di wax nag ne ak liñ def ci lislaam lépp ak ci tasawuf ak yoonu yàlla waaye dem nag ba nga xam ne ba ci Cheikh Sidi Muxtaar Kunti radiyallahu anhu fii ci Shinqit nga xam ne léegi fa mu nekkoon boo ko doon wax léegi tey ci Mali lay bokk ci tariq Qaadiri ak ni mu ko tëjjiide ci jamonoom ak lam ca def wax ca ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti ku yéeme la koo xam ne yeggoon na ci daraje am izn bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag taxul mu yor tariqa boppam bu beru ci biir Qaadiri la nekk ba tey di ko tëjjiid daa di wax nag ne sëriñ bi nag bi nga xëy ne dem na ba yëf yi nag mel na lu tàmbalee dëng daay ci la suñ borom waajale nag jàmbar jii di Cheikh radiyallahu anhu ñëwaat delloowaat yëf yi ca cosaan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yéen salaat ko ci anam bu yéeme goo xam ne xel musu ko mën a foofu nag la waxee lu am solo wane ne sëriñ bi beru ca tariqa boppam noonu ak sëriñ bi si waxee istaqal bi tariqati yi daa di wax ne ndax ku mel ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti donte ne amoon ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amutoon tariqa mustaqilla ci Qaadiri la xam nekk ndax amut tartib muayyan ak ay azkaar yoo xam ne mustaqilla la amu ko waaye tariqa Qaadiri nam doxe woon rek noonu la wéy di doxe ak tëjjidaat yi nga xam ne moom moo ko ci dugal waaye cosaan la moom noonu la doxe dara soppi ko ci sëriñ bi nag bi mu ñëwee daa am maanaam lu yees la am muy wërdu maaxuus wi ni ma koy waxee toujours wërdu la wax ne boo ci demee li gën a bari ca azkaar yi ca nekk da nga ko fekk ci yeneen tarixa yi ko jiitu woon maanaam da nga ca fekk istigfaar mu nekk ca tarixa tijaaniya fekk ca hayla la mu nekk tarixa tijaaniya nekk ca tarixa qadiriya fekk ca xasbala mu nekk ca tarixa chadiliya waaye ci anam gii mu ñëwee ci wërdu maaxuus ci tartib bi ak adad yi mu ñëwee ak nii mu toftaloo amul benn tarixa boo koy fekk loolu moom lu leer la loo xam ne amul lu ñu weddi bu ko bëgg a weddi bàyyi boo ñu indi firnde yi mu leer tariqa qadir yi xam nañ wérdu yu mooy lan tijaan yi xam nañ wérdu yu mooy lan chadili yi wérdu yi xam nañ mooy lan mi ngi fi jërul sori boo toppee internet bi léegi moo génne la ko te benn boo ci xam ne tartib baag adat yaag lépp ak ñi mu tëddee nii noonu la ci tëddee amut mën nañoo tolloo ay adat waaye dañu wute niñ tartib boobu mën nañoo tolloo ay tartib waaye dañu wute ay adat kon noonu la tëddee kon moo tax li sëñ ma Lamin Jóob Dagana di wax ci Rawdu Nadim tariqa la boo xam ne kenn mësu ko am ci nit yàlla yi ko jiitu woon ci sëriñ bi la njëkk a amee amut ci keneen ku mas a jaar ci loxoom radiyallahu anhu wa arda kon foofu nag la sëriñ bi amee tariqa boppam bu beru boo xam ne tariqa la boo xam ne daa jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct amut wasita du tariqa boo xam ne itam faron la ci benn tariqa loolu itam faaw ñu xam ko du imtidaat ci benn tariqa du faron ci benn tariqa parce que ay njuumte la yoo xam ne dafa am ñiy bind dañ koy bind kat yoo xam ne dañoo juum ci ni ñuy interpréter mbir yi parce que rupture bi am diggante Sëriñ Tuubaa ak tariqa parce que li jiitu rek mooy Sëriñ Tuubaa ak tariqa yi jiitu woon ci la njuumte lañ njëkk a amee doxi ni fi mu daggee lañu ok ak ñu bari dañuy njëkk a juumee ci da ngay dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa nekk na xaadir ba caag mu bàyyi ko nekkub tijaan ba caag mu bàyyi ko nekkub chadili Sëriñ Tuubaa mos nekk tijaan mos nekk chadili xaadir yi dama sa doon ba mu ca jógee tariqa boppam la am mos jaar ci beneen tariqa jëloon na nag ñaari wérdi ñaari tariqa yee waaye musta doon muridi tariqa yooyu musta am loolu moom ku ko bëgg a saxal nag ñu andil firnde yi bopp waaw te lii ñu wax firnde yi moom jege nañu lool mi ngi ci téere yi kon daal dafa mel ne ci gàttal bu ñuy xool dañuy gis ne sëriñ bi am na lu ko taxoon a jóg amoon détermination ay objectifs yu ko taxoon a jóg lii sax laa bëgg a wax ne lii lépp nag daa am loo xam ne mooy sirru bi sëñ Basiiru net wax na ko ci Minanul Baaqil Xadiim muy lu yéeme mooy ne lii lépp mooy zahir si feeñ ci kaw waaye daa am lu nekk ca suuf mooy secret ba secret mooy Sëriñ Tuubaa yàlla da ko waajal ngir am lu mu bëgg mu doon ko li yàlla waajal na ngir mu am lu mu bëgg mu dooni ko faw waaw kay day am parcours bu mu jaar pour bu ca yegg man koo mate man koo doon firnde ji itam ci zahir si nit ñi gis ak li ñu sukkandiku ñu man koo mën a nangu man ko mën a xam ndax yàlla daf ko waajal mu war a doon koo xam ne day nekk waaris bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca anam ga gën a mat
goo xam ne kenn mësu koo doonnoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam gu matee noonu. te Sëriñ Basiiru sax dañoo wane ay firnde yu bari. firnde yu wér la ci wax. yu bari ku ko bëgg a xam demal ci Minanul Baaxil Xadiim da nga ciy am lu leer nañu. boo léegi nag boo ci bëggee looy weddi bu la soobee mën ko weddi moom. même ci melokaan yi ni mu daan dunde ci lépp. ci ni mu daan tarbiya. dëgg la ni mu ko nuroo yonent bi dafa yéeme sax. yéeme na. Sëriñ Tuubaa moom mooy waaris Muhammad yi dëgg-dëgg moom. ci anam ga gën a mat. ci lu dul waxi taasub ak waxi dara. kon dajale googu nga xam ne moom la yàlla namoon mu war ko dajale. doon koo xam ne itam yàlla daan nam mu war a dajale mbooleem asraar ak imdaadaat yi doon jóge ci tëbb yi doon jóge ci góor yàlla yu mag ya muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Abul Hasan Chadili Cheikh Ahmadu Tijaani tëbb yi daan jóge ca ñoom mooy ki war a dajale yooyu yëpp ci benn nos di ko def ci nit ñi. te loolu feeñ na ci doxalinam. loolu moo waral parcours-am dajee feeñ. loolu moo waral mu jaar fii mu jaar fépp. dajale lii mu dajale lépp. ba bi mu ci yegsi li mu yegsi da koy mate sëkk. maanaam yëf yi dee tege ci loxoom. da koy mën a yor taawu ko. te kenn du ko mën a weddi. wala boo ku koy weddi doo ko mën a weddi teg ko ci preuve xam-xam boobu. doo ko mën moo tax itam suñ borom dajaleel ko secret yi tariqa yu ñetti tariqa yooyu jàlloon yëpp. ci tariqa boppam bii. te loolu. boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim Sëriñ Basiiru wax na ko fa leeral na ko ci leeral na ko ci xasidaam googu yi nga xam ne itam mooy xasida googu mu def ci wér du maxuus di ca wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kapta sëriñ bi suñ borom da koo donnale mbóot yooyu yëpp mu dajale ko ndax noonu ma ko waxoon léegi ne ca géej gi nee na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal foofu ñaar mbir dafa am yu mat a xool sëriñ bi dafa wax ne ci géej gi Seydina Jibril dikkal na ko andil ko ñetti tarixa yëpp am na foo xam ne noonu la ko faxee am foo xam ne dafa wax ne ñetti tarixa yi mooy xaadiriya tijaaniya xaadiriya chadiliya tijaaniya am foo xam ne dafa wax ne ci géej gi itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ko fa andil ko ñett yëpp xaadiriya chadiliya tijaaniya boole koog ndigali al mashayikh ashiraf athalaatha ibaara bii la jëfandikoo bi idnin min al masha bi idni al mashayikh ashiraf athalaatha idni bi mooy wane ne kon am na ci sañ-sañ bu toll ne bañ ci amoon ñoom tigi loolu la bëgg a wax loolu mooy li ci am solo nag mooy li ci yees mooy dañ ko doonale mbooti yëf ya doonale ko tariqa ya Sëriñ Tuubaa wax ko ci barab wax ko ci benn barab wax ko ci ñaar wax na ko ci fu bari ci xasidaam yi problème bi mooy ñi ngay dégg ñuy wax da ngay xam ne mooy gëstuwuñ mbir ni Sëriñ Tuubaa li mu wax léegi nag ku ko gëstu ba noppi moom weddi ko loolu moom beneen problème la te sax nag man mbir mi damaa gisul luñ ci war a mën a weddi ndax lu suufi amu ci lépp lu mat la dama yaakaar ne wérdu yi fi nekkoon ak azkaar yi ak ahzaabi gaa yu baax yi day bu ëggutoon ci benn dayo bi duñ ko jël di ko yëkkati di ko joxaat sëriñ bi di ko jox ndigal man dama naan tëskiye la tëskiye la waaw tëskiye na turuq yooyu ndax ñëw gim ñëw mujj leen am yëfi boppam am këru boppam am ndabal boppam ba noppi wax ci ñoom li mu wax ci ñoom wax li ko ci yàlla defal loolu mooy wane ne daf leen tëskiye bu baax kon waroon doon contraire mu ñëwoon xebet leen wala mu wax ci ñoom laneen te defu ko tey benn logique bi mu doxee naka jëkk ni la ma sa doxee ndax bu ñu fàtte ne ba muy wax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa leen yaxida boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi toll ñaataat ci fanweer ak ñett ci la Sëriñ Tuubaa toll te Mbàkke Kajoor boobu doon ab xaadir pire di dooge woote aw yoon di dooge woote ab daawa la bëgg a wax mbooloo mi jóge fu ne di ko fekk te teewul mu ne sawaa'un intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawaabi id kulluhum yad'u al muridina ila taat rabbil arsh haytu ma jala daal di cee teg lam ca teg bul ci weddi kenn bu ci jéem a ŋàññi kenn bu ci jéem a reetaan kenn loola moo xam ci fanweer ak ñett ba bi mu ñëwee ba ci juróom-ñaar fukki atam ak nangam loolu lay wéyaat di ko wax lenn lu ci soppi ko amut bi mu demee ba am yëfi boppam lu beru itam teewul loolu la wéy di ko wax wormaal leen war ma jim leen wormaal jox leen dayo bi mu leen jox kenn munta génne fenn fu mu waxee wax joo xam ne day suufeel seen daraja wala mu leen di jéem a gotti wala dara loolu amut ndax suñu tubaab loolu du doxinam waxuma la sax ñooñu waaye seeni donga sax mosu ne def loolu waxuma laa ñoom kenn waxalewut loolu kon loolu mooy aw doxinam lii nag kon doon lu yees nag ci tasawuf it nag gépp ndax tasawuf dëgg la moom miinees na fi ci luñ xam ci ku jàng téere tarixa yi moom ak tarajum yi loolu du lu ñu débat lu am la maanaam Sëriñ Abdou Khadir Bousso mën a nekk ab ci tarixa sàngam ba noppi dem jël wirdu beneen tarixa ngir barkeeloo ko am ci ijaaza di ko jox ñeneen
loolu xamees na ko ci ñu bari ci ay kilifa ba ci Sénégal ak Mauritanie gii am na fi ay kilifa yu ñu mën a tudd jëru Sëñ Tuubaa waaye am leneen loo xam ne lu yees la loo xam ne moom mësees koo gis ci tasawuf ci lañ xam bopp mooy ku ñëw yonente bi alayhi salaatu salaam dajaleel ko mboolem tarixa yooyu ko jiitu woon joxaat ko ci ndigalul boppam lu mu jëlee ci boromam loolu moom Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk gise kenn gisewu mësuñ ko wala boog man ci kam li ma gëstoogun boog gisaguma ci keneen ku lu mel loolu dajegoon moom kon mooy ne loolu kon du lu yeesaat ci tasawuf bépp loolu nag dëgg la yees lu yees moom faaw du mën a dugg ci nopp bopp ñu bari yees gum yees xaj na mën naa jural ñu bari duñ ko mën a comprendre faaw ñu weddi ko wala ñu am ci yeneen i gisin waaye loolu moom meneen mbir la en tout cas bi mu amee lan la jur mooy sëriñ bi loolu moo waral bi mu jógee ci géej gi muy joxe tariqa yii nii ñetti wird yii mu di ko joxe nga xam ne nit day ñëw bàyyee tariqa ba mu nekkoon di ñëw di dugg ci tariqaam moom sëriñ bi di jaayanteeg moom waaye bu ñëwee tariqa ba mu nekkoon moo xam xaadiriya la wala chadiliya wala tijaaniya la sëriñ bi léeg-léeg mu jox ko wird boppam mii muy maaxuus waaye léeg-léeg it du ko jox maaxuus waaye wam yoroon muy xaadiriya wala chadiliya wala tijaaniya moom la koy yeesalal waaye bu ko yeesalal da cay boole nag lu am solo loo xam ne mooy rupture bi te muy jumla buñ dul faral di bàyyi xel te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana net ci minal baax irwa nadim mooy dalay wax ne la da nga koy jëlaatal ba nga yoroon di ko wéyal di ko jëfandikoo waaye nag ci yéene yi ne ci man nga ko jëlee loolu rupture la waaw loolu du xasu daa am lu muy tegtale ok mooy ne Issa Gueye démb bi muy ñëw ab xaadiri la wala tijaani la wala sadiri la waaye tey jii doonatu ko dëgg la nag même wird ba mu yoroon di ko wird démb ak bërki démb ak daaw jéeg moom la wéy di ko wird ba tey waaye yéene jëm ko doon wirde ak isne bi moo bokkatut ok bu njëkk mi ngi ko doon wirde di ko jëfe di ko liggéey ci yéene yi aju ci tarixab cheikh diw ak i chartam tey mi ngi koy liggéeyaat ci yéene yi aju ci cheikhul xadim ci tarixam ak i chartam doon ko liggéey démb ci sanatub cheikh diw bu jaar ci diw jaar ci diw jaar ci diw ba yegg ca cheikh diw mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey mi ngi koy liggéey ci sanatub jële ko ci cheikhul xadim mu jële ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu gaaw loolu moo waral signal yu Seck Wanaar bokk ci kàngam yoonu murid tu ko xam radiyallahu anhu nitu yàlla ku mag di woon borom xam-xam gànnaar la jébbaloo ci sëriñ bi mu ñëwee sëriñ bi jox ko wërdu tijaan bi mu yoroon la ko sëriñ bi yeesalal wax ko lii ma la wax léegi gannaaw bi signal bi Seck wax na sëriñ bi ne ko buñ ma laajee sanad bi lu ma leen di wax sëriñ bi da koo bindal ab lettre la mi ngi ci sama téléphone bii dana leen da koo bindal ne ko ku la ko laaj ne ko maa la ko jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox te loolu lu yaatu la boo demee Daarul Muxti maam Ceerno Birahim radiyallahu anhu sëriñ bi joxoon na ko ay wërdu yu bari ni mu yore woon wërdu maaxusu bi nga xam ne sëriñ bi rek ko jagoo kenn musu ko yor noonu la ko sëriñ bi joxoon wërdu xaadir yi noonu la ko joxoon wërdu chadil yi ak nasir yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay awraat moom it sax mu tasaare ko ci biir ay njabootam am ñoo xam ne bee la leen jox am ñoo xam ne bee la leen jox am ñoo xam ne bee la leen jox sëriñ Baara Ñang ca Gédé radiyallahu anhu sëriñ bi wërdu tijaan woowu mu yeesaloon sëriñ Aliou Seck Wanaar moom la ko defaloon moom itam ak ñeneen ak ñeneen loolu kon dañ koy jël jëlub taalluq ok léegi nag foofu benn sew-sew fi nekk mat a ràññee muy lan muy kii maanaam wérdu woowu sëñ Baara Ñang jële woon ci sëriñ bi muy wérdu tijaan moo wala boog ñu koy tudde wérdu tijaan wala sëñ Aliou Seck Wanaar wala maam Thierno ca Qadiriya wérdu yooyu léegi bu ñu ko dee tudde ba léegi wérdu tijaan wala Qadir wala Chadili tëjawusan rek la maanaam lii ulama balaaga de wax bi atibaari maa kaana rek la maanaam ndax wérdu wi azkar la yoo xam ne ak tartib muayyan boo xam ne adad muayyan boo xam ne ci diw lañ ko njëkkoon a xamee waaye léegi bu ñu wax xaqiqatan doonatul wérdu kooka ndax sanad bi mu jógee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct doonatul sëriñ booba waaye cheikhul xadim la rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct kenn du ko fi kon mooy lii ay awraad la min awraadi cheikhul xadim radiyallahu anhu mooy ne kon Serigne Touba ci tariqaam dajale gi mu dajale daa am ñeenti werd yu bokkut am na werd woo xam ne moom rek a ko mas a am kenn mësees koo xam ne kenn ku mas a jiitu ci tartib ak adat ya la mu am ñetti werd yoo xam ne am na ñett ci aqtaab yi fi jiitu woon ñu ko yoroon ci tartib yaag adat yaag na mel ñu donale ko mu yor ko léegi waaye teewul yëpp ay yëf boppama
ok loolu mooy sew-sew bi nga xam ne bu mat a ràññee la bu mat ca bàyyi xel macha allah ba ki ko jël nekkatut ci tarixa sàngam wala wérdu sàngam waaye wérdu Cheikhul Khadim la yor tarixa Cheikhul Khadim ci la nekk macha allah wax ji leer na nañ kon dafay mel ne lépp rek dafay gën a fésal dajale gu Sëriñ Tuubaa yàgg dajale ci biñ ko xamee mu nekk tut tànk ci njàng ma nam dajalee fànn yi xam-xam yépp ci biir kër gi tërbiya ba nam demee ak tarxiya gi ci bi muy sos yoon wi ci comme ni nga ko tuddee daawa ci bi mu koy njëkk a woote ci wër gi mu doon wër dajale gi mu dajale lépp loolu it dafa mel ne noonu la ko suñu borom fayee it bi mu ñëwee mu dajale waat yëpp dajale yoon yi dajale wird yi am sañ-sañ ci yëpp waaye foofu bala ma ñëw ci ñu xuus ci wirdu Maaxuus ndax yaakaar naa ci la ñu mujje fi may bëgg a dem rek mooy ci diggante tariqa ak wird gën lëkkaloo la am ndax dafa mel ni dañuy dégg ci wax ji boobu ba léegi dañ koy lëkkale bu baax a baax a baax bëgg naa ñu gën a xam dëgg-dëgg daal lan mooy tariqa ndax ci suñuy biir gëstu ak suñu expérience bu gàtt liñ ci jot a gis mooy ñu baree bari ci nit ñi dafay mel ne ñiñ bokkal diine ji dafa mel ne ñu baree bari duñ nangoo itlaaq ak tariqa jëme ko ci yoonu murid waaw maanaam muridisme ñu baree bari jàpp ñu ko ab tariqa ndax xëy na dañoo jàpp ne dafa aju ci ab tariqa wala dafa banqaasu ci ab tariqa bu dee ñun nag ci suñu biir dañ koy jàppee ab tariqa di ko défendre ndax noonu la demee ndax am na wirdu boppam ak yeneen ak yeneen ak yeneen léegi li ma bëgg a xam foofu mooy ñi ñuy seetaan ñëpp di ñu topp ci jumtukaayu xarale yi ñu jàkkaarloo ñoo xam dëgg-dëgg lan mooy ab tariqa ak lan moo ko lëkkale ak wird ak nit li muy woote kañ lañ koy tudde tariqa ak kañ lay bañ a nekk ab tariqa. jërëjëf sëñ Abdou Khadir boo demee ci téere bu tudd Itxaaful Xalaayiq leeral na ca mafhumu tariqa mooy lan ci leeral yaatu tariqa dafa am ay maanaa danay firi mbooloo moo xam ne dañoo ànd ak benn sëriñ boo xam ne dañoo aju ci moom mu leen di tërbi ci yoon yàlla danay firi yeneen maanaa yu bare bare danay firi itam wird maanaam wird dañ koy wax jubli ci tariqa waaye boobaa nag ban wird lay doon loolu moo mat a seet bàyyi xel te loolu sëñ Basiru andi na ko ci mën a baax itam ci noonu ma ko doon junje léegi maanaam sëriñ bi nga xam ne daa jële ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wird woo xam ne dafa am tartiib xaas am adat xaas jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ ko toftalee ak ay limi boppam ànd ak charte ya koy encadré yu koy tënk loola dañ koy tuddee tariqa ci loolu kon Sëriñ Tuubaa yor na tariqa ndax wirdu Maaxuus moom lu leer la ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee yaqazatan laa manaaman te nit sax dana jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manaaman waaye moom yaqazatan la ko jëlee ci moom te wax na ko fu bari baamtu ko mu am ab tënkiinu boppam am ab ay limi boppam ci noonu ma ko waxee léegi yoo xam ne moom mësees ko xam ci keneen ku jiitu ak ni mu ànde lépp boo ko boolee am ay chartam yu ko tënk itam nag ay charte boppam yu ko tënk yoo xam ne ngir nit ki di ko jëfandikoo day ànd ak tënku ci charte yooyee kon lii moom tariqa la ci lu wér am na nag beneen mafhum ci tariqa boo xam ne mafhum bu kawe la bu xóot boo xam ne ci Itxaaful Xalaayiq boobu mooy boo demee waliyullaahi Dahlawi am naq la ñàkk na ci boo xam ne ci mbindam la jógee di wax ci ne tariqa moom maanaam ab xaqiqa la boo xam ne lu yàllay jox kenn ci gaayam mi la doon boo xam ne ci azal la koy jox laata lii yëpp di xew loola nag bu amee ca la ko suñu borom di tàggatale ruu yi mbindeef yi ba mbir mi buy wàcc ci moom ruu yi dañ koy nangu nit ñi dañ koy topp ci mu neex leen ak mu naqari leen yooyu yëpp nag buñ ko xoolee dañuy gis ne day daje ci sëriñ bi ci lu leer ci lii mu yor bi mu ko yoree tàggat gi yàlla tàggat jaam ñi ca jamono jooja ba fii ñu koy waxee ci jotaay bii nit ñi di jóge fu ne nga xam ne ay nit nekkoon nañ ci ay tariqa bàyyi doonoon ay kàngam sax nag laa waxuma ay mbalxas yu mel ne ay isaagee nii waaye ay kàngami nit yàlla yoo xam ne dañoo liggéey ci tariqa yi nekk ba am cay cër doon ay borom xam-xam yu ne jar xam li xew lépp dara ump leen am cër yu kawe ci seen borom waaye am luñ bëgg a jot luñ mënta yegg bàyyi fa lañ nekkoon ñëw ci Seexul Xadiim loolu tariqa yi ma tudd yëpp bu ci ne am na ci ay nit ñu ci jóge ñëw ci Serigne Touba jaayante ak moom ci tariqam bii mu teg leen ci yoon wi ba yeggale leen fañ bëggoon a yegg
kon tarixa moom ci ay mafahim ay maanaam ab concept la boo xam ne ci tasawuf daa yor ay déggin yu bari léeg-léeg ci barab bi ñu koy tuddee rek ak déggin woo nga xam ne foofu déggin wa siyaq bi mu nekk daal mooy firi waaw kay waaw contexte bi mu nekk mooy firi déggin yi nga xam ne moom la am fii liñ ci jublu waaye te sëriñ bi waxal na ko boppam loolu itam nañ ko xam ndax xam nga dafa bari ci ba ci ñun sax ñoo xam ne léegi da nga koy dégg dañ koy wax dañ naan sëriñ Tuubaa yor fu tariqa loolu damay wax ne xam naa ñu bari ci nit ñi yaakaar naa la leen ci juumloo mooy benn waxtaan bu sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu defoon baat bu mu jëfandikoo boo xam ne ni ko nit ñi jëlee bokkut ak li mu jubloo wax te li tax ma ne bokkut ak li mu jubloo wax mooy da ngay diglu wax ja lépp ndax wax moom jum mën a doon boo ko joxatee ci biir yi wax rek génne ko ci contexte am mën naa firi lu bokkut ak la ca borom jublu sëriñ Abdul Ahad boobu dafa wax ba ne Sëriñ Tuubaa wóotuwutub tariqa léegi am ñu ko daal jël joxate jumla booba rek phrase booba rek di ko wax sëriñ bi wóotuwutub tariqa Sëriñ Tuubaa kon wóotuwutub tariqa sëriñ Abdul Ahad ko wax déedéet sëriñ Abdul Ahad jublu wax loolu balaa ngaa xam lan la jublu wax da ngay dem diglu wax jëpp ba mu daanu nga jël wax ji kon ci biir wax ja fa mu dugg nga xam ne kon li sëriñ Abdul Ahad jublu wax mooy Sëriñ Tuubaa wóotuwut ak taxazub la bëgg a wax wóotuwutuk parparloo maanaam déggiinu tariix yi nit ñi am tey nga xam ne mooy ay mbooloo yu parparloo ku ne naan sama sëriñ ji xas ne ca la sa xatalut daal loolu la bëgg a wax loolu lii la bëgg Sëriñ Abdul Ahad bëgg a wax waaye Sëriñ Abdul Ahad du dàq mukk loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo saxal wala muy dàq mukk loo xam ne mag ñaa doon ak Sëriñ Tuubaa te doon ñu ko xam dund ak moom lu yàgg lañ dund ak moom dañ ko bind saxal ko ci seeni téere kon faaw dañu delloo wax ji rek ci contexte bi ko sëriñ bi doon waxee Sëriñ Abdul Ahad doon waxee radiyallahu anhu sëriñ bi wax ko hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau ak yeneen yu bare bari da ci boo demee ci Ighnaul Adim sëriñ Mamadou Diop Dagana wax na ko ci ay waxin yu bare bari yu wuute kon loolu moom lu leer la loo xam ne amul lu ñuy nattable amul lu ñuy deng amul lu ñu sikki sàkk te mbooleem yi accompagné yi am ci tariqa yëpp itam am na ci biir tariqa muridiyya waaye nag faaw ñu bàyyi xel lenn am na loolu dañ ciy faral di juum parce que Sénégal nit ñi sax laa bëgg a wax rek nit ñi du Sénégal dongo maanaam dañuy xam ne tarixa yi dañoo bari dañoo yaatu tarixa yi nag am na turuq yoo xam ne ñooy turuq mustaqilla yi nga xam ne dañoo beru doonuñ ay bànqaas ci benn seen morom waaye dañoo jokk ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam direct yooyu tariqa muridi ci la bokk wax naa ci léegi li ma ci wax yaakaar naa doy na jërul guddalati waaye ci biir tarixa yooyu nañ xam ne dañoo wuute nag ay doxin ndax wuutee doxin moo tax ñu wuute doon ay tarixa buñ bokkoon ci benn doxin ak ci lépp du aajo kon ñuy doon ay tarixa kon mën naa dekk benn tarixa boo xam ne day continuer dem rek waaye nag dafa mel ne dafa am ci yenn yoo xam ne seenu doxin dafa mel ne dafa jeexital ci nit ñi ba tax ñu jàpp ne faw tarixa noonu la war a doxee te fekk nañ bàyyi xel na am na tarixa yu doon jiitu yoo xam ne doxewuñ noona kon mooy ne it tarixa mën na leen mujj boo xam ne mën naa bañ a doxee ak ñoom noonu mën naa bañ a doxee noonu maanaam benn tarixa la bu am doxin yooyu tarixa yëpp mën nañoo bañ a doxee noona léegi nag bu mu jeexital ci nit ñi ba tax ñu jàpp ne maanaam tarixa yëpp ni la war a doxee te fekk demewut noonu faw balaa ngaa xam doxin tarixa ak wuute da ngay dellu ci histoire turuq yëpp tàmbalee ko ci ba jiitu ci biñ njëkk a xam muy tariqa qadiriya wàcc jaar fi mu jaar ba yegg si ci bii xool fawaariq yi am seen digganteeg wuute yeeg nangam ak nangam ci boobaa ngay xam benn bu nekk ni nga koy classé xam ne bii moo am xususiyaat yi moo am fawaariq yi nga xam ne fa ay yëf boppam la moo am mumayizaat yi nga xam ne ay yëf boppam la baneen bee nga xam ne moom itam noonu la demee boobaa da nga mën a comprendre waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jël benn wala ñaar atte ci yëpp boobaa njuumte la lay jural ndax da nga atte mbir ci loo xam ne waru ko woon a atte ok ndax amu ci benn boo xam ne ci yow la ñu war a jël xiyaas yi ci des yëpp ci yow déedéet loolu amu ci benn tariqa boo xam ne moom la ñu war a jël xiyaas yeneen yi ci des yëpp ci moom loolu amut ndax ñoom ñëpp seen balluwaay benn la muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la ndax damaa gis ne njuumte loo xam ne dana dal lu bari ci gëstukat yi dana dal lu bari ci gëstukat yi moo waral question bi sax kon dafay mel ne ci biir waxtaan wi leer na ci nañ ñi wérdu mooy lan tariqa mooy lan muy loo xam ne boo ci xool rek da ngay xam ne lu indépendant la loo xam ne sëriñ bi amal na ko boppam leer na ci it relation bi sëriñ bi am ak yeneen tariqa yi relation bi sëriñ bi am ak yeneen wérdu yi yooyu yëpp yaakaar naa leer na ci nañ ñi waaye fi nga mujjee waxee yaakaar naa question bii di ñëw foofu lay jëm mooy tarixa yi bokkuñu aw doxin ñàkk a bokk aw doxin moo tax ñu naan tarixa sàngam ak tarixa sàngam ak tarixa sàngam
kon foofu li ñu ciy déggee mooy kon tarixa bu ne am nga sa yoonu bopp sa minhaaju bopp tarixa bu ne am na sa principe bi bopp am na lu la ràññeele ak beneen tarixa ci lu gàtt mel na ne waxtu bi mi ngi ñuy xaw a tànc ci lu gàtt rek ci 2 minutes Serigne Issa boo ñu bëggoon a wax lan mooy mumayyizaat lan mooy ràññeele wala lan moo wutali dëgg tarixa muridiya ak yeneen turuq yi am na ci yoo xam ne ñoo koy bokkale ndax ñoo bokk diine ji ñoo bokk ballukaay bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk yenn ci ay jubluwaay waaye lan moo ràññeele yoonu murid dëgg-dëgg ci aw doxalin ak ci jubluwaay. loolu day xam naa ne am na loo xam ne sax boo ko waxee mën naa am lu mu niru waaye bokk na ci yi ko ràññatle mooy xidma ci la bokk. xidma donte na nag am na tariix yëpp nag loolu faaw ñu xam ko ndax mbirum tasawuf la mu yàgg rek naka jekk waaye Serigne Touba da koo dundalaat ci geneen anam ba noppi yaatal ko ci aw déggin ak ci jëfin itam loolu doon loo xam ne luy dox la di wëy ba suñ jamono tey jii ñu koy waxe muy feeñ di manifesté wu ci ay mbir yu bare xidma daal nag mooy looy yëngu rek lu mu mën a doon nang ci jublu jëm yàlla loolu rek la maanaam di yëngu di jariñ nit ñi ca wet goo ma ne gum mën a doon di jaamu yàlla ci ay jaamam tegi tënk boobu la yaakaar naa ibaara boobu suñ fal la ñoo xam ne moo ko waxoon radiyallahu anhu jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla yi nag lu yaatu la ndax jaamu yàlla yi nit ñi ñoo ci jiitu waaye du ñoom dongo rab yeeg ndegment yeeg njanaaw yeeg yii di dox ci suuf ak yëpp ci lañ bokk kon jaami yàlla yi yaatu yooyu yëpp ak nature beeg li ci aju lépp jaamu yàlla ci ñoom te mooy di leen di jari di sotti say njariñ ci ñoom jëme ci ñoom waaye lépp nga di ko def ngir jëmmi yàlla nga xam ne du ci am lenn looy def loo xam ne da nga koy def ngir am muqaabil maddi yi am loo ci war a jot ci ak payooru adduna goo ci war a jot waaye jëmmi suñu borom ak liggéeyal suñu borom nga ci jublu moo ci doon sa yitte ak it nag himma muy yeesal gi nga xam ne moom la yeesalaat pas-pas himma pas-pas te mooy li nga xam ne moo daan ñulug gaay yàlla yi bañ jóg soobu yoonu yàlla seen yitte jëpp itam ñu aj ko ci seen borom nga xam ne mboolem poñeti adduna yeeg li ci aju du doon seen mbir maanaam yooyu yëpp dañ koy jéggi ci seeni xol ak seeni xel ba seen yitteeg seen bëgg-bëgg bépp ñu ngi koy aj seen borom ak seen ngërëmul borom xam ne adduna ak li ci biiram bu ko nit ki amoon itam te amul ngërëmul borom day mel ne amul dara waaye bu nit ki amee ngërëmul boromam lum ñàkk ci adduna ak li ci biiram itam day mel ne am na lépp loolu itam ci li sëriñ bi yeesalaat la bokk ci yi nga xam ne mooy ràññatle yoonam wi ak ñeneen ba loolu sax bokk na ci li jëkk a fésal ñi ànd ak moom seen melokaan ndax melokaan woowu ñu mel ci pas-pas ak yitte ju kawe ba may leen itam cër yu kawe yu am yi ñu am ci yàlla ci ay jamono ju gàtt ay diir yu gàtt yoo xam ne xaj na bu ñu doon xool nii rek du dee su ko xalaatee noonu xaj na kon loolu mënees na ko cee gis mënees na cee gis tam ba tey ci yi koy ràññatle lu mel ne wàllu liggéey jaani bu kasbul xalaal fonk giñ ko fonk waaye muy loo xam ne itam fonk giñ ko fonk lépp day duggaat ci biir himma ji ñu waxoon muy yitte ndax fàggu gi lu lew loolu wax ju am solo la maanaam sëñ bi du ko tudde liggéey wala sëñ Tuubaa ci mbindam da ngay gis ne baatoo amal bu ko jëfandikoo ñaare jëf ju baax la ci jublu jaamu yàlla waaye jublu ci liggéey ni ñu koy firee ñun léeg-léeg xidma bu ko waxee itam maanaam yaatu la ci jublu da ci jublu jaamu yàlla ak liggéeyal mbindeef ak jariñ leen ak lépp la ci dugal bu dee nag liggéey bii nii muy travail bii kasbul xalaal lay wax wala talabul xalaal iltimaasul xalaal xeet yooyu lay jëfandikoo wa talabul xalaal li fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahmi ak yooyu iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdu huda wa taa nga gis ne mel ne kasbul xalaal sax boo ko xoolee ci wet day duggaat ci xidma da ciy dugg bu baax ndax ki koy def kay dafa am objectif bu mu looloo tax may wax maanaam mooy dalay sonn loo ci liggéey wetti saw ñaq ba sonn ngir am waaye roof ci yow pas-pas boo xam ne mooy dugal ci yow xalaatinu xidma te mooy yaa ngi sonn di liggéey bu metti bay wetti saw ñaq ba ku la romb di la yërëm ak wala sax di la naw ci sa njàmbaar nga mën caa daje gañee ca lu bari lu kenn xam nu mu toll ci ay milliards
waaye loola du doon sa yitte milliards du doon sa yitte waaye lan mooy doon sa yitte mooy milliards boo ko amee ba noppi da nga koo def ngir jëfe ndigalul yàlla ndax suñu borom dañoo digal ñu sàkkalu leew luñ mën a suturloo ñoom suñu njaboot waaye itam da nga caa amat beneen objectif booy visé ci sa ginnaaw mooy boo ca dajale la nga ca dajale ba noppi mu doonaat loo xam ne lépp da nga koy financé waat ci yoon yàlla loolu moo feeñal sëriñ bi mu fi nekk organisation bi mu tëral te loolu mooy dox ba léegi ci yoon murid nga xam ne gis nga sëriñ bi sëñ mën lumbee nga fële yor tool yu rëy daara ju mag mbooloo nekk fa di bay di génne ay tonnes yu kenn xamu nu toll ci mbay maam Thierno Birahima nga fële di def noona Cheikh Ibrahima Fall nga fële def lu mel noona maam Cheikh Anta nga fële di liggéey ci commerce di wàcc ay bateau di liggéey ci commerce ci anam gu xóot Cheikh Ibrahima Fall noonu ñeneen ak ñeneen ci mag ñi kenn mënu leen a lim dañoo bari macha allah waaw waaye ñooñu ñëpp lañ doon liggéey bu ñu noppee fu mu jëm maanaam dañ doon liggéey ba nit ñi di leen yéem ci daara jeeg ok fa mu jëm moo ma ta xool ñii seen mbay mii mépp sëñ mën numbe mbay mi li ñu bari bari bu noppee mooy dundale daara ja Cheikh Ibrahima Fall noonu diw la ñuy bay lu mu bari bari ak la ci jóge nu mën a toll bu ñu noppee lépp la ñuy taxan yóbbu ko ca daara sangam ñoo yor seenu dund diirub at mi ñoo yor barab sangam seenu dund diirub at mi nga xam ne li ñuy bay li muy génne ci alal ba ñëpp di ko yéem waaye am na fu ko tax a jóg maanaam du lu ñuy liggéey ngir wut xaalis ngir am xaalis rek tax ko jóg maam Cheikh Anta may nekk fee di commerce di wàcce ay bateau gis nañ at moomu damaa teewlatu at mi bateau ceeb boobu mu wàcce woon ci porum Ndakaaru bii nangami tonni ceeb nekk fa xiif bu metti am Sénégal wàcce bateau ceeb jox ko waa réew mi ngir yàlla waaw loolu lu gën a kawe amul sëñ bi daana lebal commerçant yi ndaw yi sax ba tey suqali leen ba tey daana ko def ak moom xam nga ndax ñii moom maanaam dañoo réussir saa goo xam ne kenn ku ci nekk doo sax bëgg a tudd ndax boo ko tuddee boo yaxee da nga tarxiis far continuer wax ca loola ndax macha allah dañoo réussir dal waaye kenn ku ci nekk da ngay xool ne la mu doon def ak la mu rëy ak li ñu doon wuute anam yu ñu doon liggéeyee waaye objectif yi benn la te mooy xidmaal jullit ñi moo doon objectif bi nga gisaat ne tudd nga xidma tudd nga himma tudd nga kasbul xalaal dafa mel ne loolu nag tënk na lépp aywa bu wér ndax lii boo ko dajalee lépp ci lay génn amul dara lu mën a génn ñett yi maanaam mën ngaa wax ne lépp ci lay dugg xam-xam ak jëf ju baax ak lépp ci yi lay dugg dara dugg génn ndax yooyu yëpp day duggaat ci xidma ndax yooyu day duggaat ci xidma te xidma ak lépp boo ko boolewaatee himma mooy li koy ñuluk mooy li koy doxal ndax ku amut himma munta xidma dëgg dëgg xidma munta nekk nit ki comme ni himmaam toll xidmaam noonu lay toll ndax pas-pas mooy lal ab xidma ndax xidma daa laaj mu sell maanaam du ay actes yu nit di def rek ñu tuddee ko xidma déedéet actes yu nit di def rek moom du xidma balaa moo doon xidma day ànd ak yéen a ji sell ja ko war a lal ak jëfin woo ko war a lal ca la muy def dëppoog lu sharia nangu yooyu yëpp day daje ñu doo ko mën a tuddee xidma kon day mel ne lam ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma ca njëlbéenu woote ba boo xoolee da ngay gis ne loola moo togg lépp maanaam himma moo lal yi fii dëgg-dëgg maanaam mooy li nga xam ne daal yitte moo lal dëgg-dëgg yi woote sëriñ bi mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sax moom lay jëfandikoo ba tey dëgg la kon daal day mel ne moo laloon woote sëriñ bi ca ba mu nekkub daawa moo lal itam tariqab sëriñ bi mu nekkub tariqa moo feeñ ci ñim yar it moo feeñ ci ñim yar di wéy di rogalaan ba ci suñ jamono tey jii doon lool ba fii ñu koy waxee murid di feeñ na ci ñoom feeñ goog ay jàmbur sax seera nañ ko ba tàyyi mooy pësteef rek mooy pësteef bi li ñu firee pësteef mooy pësteef ci wolof ñun noonu ñu koy firee nga xam ne yow Sëriñ Abdou Khadre mi ca réew ya nga nekkoon gis nga ba tàyyi ñu nekk ci réew mooma ñoo xam ne ci yéen ñii lañ xamee yoonu murid te teewul seereel nañ murid yi ay seere yoo xam ne dara waralu ko lu weesu li ñu yar ci ñoom maanaam himma bi ñu yar ci ñoom ak xidma bi ñu yar ci ñoom ba nga xam ne fu ñu mën a ne pas-pas la ñuy dund moom la ñu nekke xidma it mooy seen lépp maanaam luñ mën a jariñe ab jullit danañ ko jariñ te amul lu ñuy séntu ci kenn ci xeetu muqaabil wala lu leen nit di jariñaat te it luñ man ci fegal nit lor danañ ko def murid yi am tawfeex yi doo dégg mukk ñu xas kenn wala ñu saaga kenn wala ñu lébu kenn wala ñu dàgg sante kenn fu waxtu wu ne ay nit danañ leen wax ba tàyyi luñ mënoon a dàgg sante luñ mënoon a xuloo luñ mënoon a wax luñ mënoon a coow waaye doo dégg seen làmmiñ te nag am nañ luñ mën a wax ni ko ñëpp amee waaye du tax mukk ñu wax ndax am na luñ leen yare am na luñ leen tàggate loo xam ne
adduna ak li ci biiram jëral leen génn ca loolu. te am pas-pas bu rëy it boo xam ne amuñ complexe feeñal ko fu ne. ba tey pas-pas boobu itam luñ yar la ci ñoom. ba murid bi fu mu mën a nekk ci kaw suuf. boo jàkkaarloo moo xam ne kii am murid la. xam ne kii taalibe Cheikhul Khadim la doo ko sax am la ci nattable. kii moo xam muy ci colko gi. ba day feeñ ci seen lépp day feeñ ci seen lépp. moo xam muy ci jëfin ba tey ci seen lépp. ñàkk complexe gi ñàkk complexe gi seen sëriñ lañ ko nuru sëriñ Tuubaa ci lu wér a wér ndax ni mu yàggee ci loxoy noonu yi. dëgg la waaye kenn mosu sedd ci moom complexe. mukk ci àdduna mosu ko am fenn moo waral julli géej gi moo waral. sëriñ Tuubaa moom daa feeñ ci moom ci anam yu yéeme ndax li may wax sénégalais moom dañoo am problème mu ñaar sénégalais dañoo am problème mu jàng maanaam sénégalais bu jàngee rek soppi ko doon làkk boobu jàng yor culture bu ñoom jàng sénégalais bu jàngee tubaab soppi ko doonu tubaab ci colam ci waxam ci jëfam ci xalaatiinam sénégalais bu jàngee arab soppi ko bëgg doonub arab jaawale diggante diine ji ak culture arab te ñaar yu bokkul lañ ci dara culture arab yàlla toppaloo ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppaloo ñu ko topp koy yàlla du ci fay benn nit tuyaaba lu toll ne virgule topp diine jële yàlla y fay nit ndax moom la ñu def lool Serigne Touba nag ci doxinam nga gis làkku arab ak ni mu ko maîtriser ba nga xam ne daal yëpp ñëpp xam-xam bu xóot bi ko yàlla may ci diine làkku arab ak lépp caaju waaye teewut li doon objectif am mu di ko téye ba tey te mooy ne làkku arab boobu jàngu ko fonk ko ngir lim doonu làkk waaye da koo jàng fonk ko ngir lim doon làkku alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon diine ko ci baax bu doon toon diine yoonam nekk ci moom mook joolaa ak bambara ak séeréer ak man ni ki la yemale dong ndax aw làkk dong la complexe bu arab musta feeñ ci moom bu daan wax ak wolof yii sama mas gi ni ñu def nga xam ne ba ma fi toogee léegi làkk naa fi nanga mi jumlay arab bu daan wax ak wolof yii baatub arab daw ko wax ak ñoom ay wolof yu xóot yu xereñ yu am balaaxa la daan wax ak ñoom yoo xam ne da lay yéem buy wax ak arab ya wax arab yu set wecc yoo xam ne day mel ni kii déggul nga ne làkkwud arab loolu nag moo dig mat ak colam ak daraam lenn arab mosu cee feeñ ndax xam na ne arab ak diine ji bokkuñ dara maanaam doon ab sénégalais pur africain pur doon ab bawol pur ba noppi doon ab jullit bu mat sëkk ci anam nga gën a mat mën a représenter l'islam ci lu ne jaxasoo gi mu jaxasoo tubaab yeeg diir bi nekk ñoom lépp itam amul lu toll ne lii dee ci wee duñ jeexital ci moom du ci waxinam du ci doxinam du ci xalaatinam du ci daraam maanaam ni mu meloon ni la mel ni la mu doon waxee ne doon waxe ni mu doon jëfe ne doon jëfe dara la soppeeku ci mu amut loolu nag noonu nga ko waxee Sëriñ Abdou Khadr moo jeexital ci talibé yi ba fuñ mën a ne ba fan yii rek maa ngi koy wax nit ca Ndakaaru maanaam da ngay gis ay kàngam ay cadre yoo xam ne ci état beeg ci lu ne maanaam buñ toogee ak yow bañ wax la lañ nekk ak lañ doon da lay yéem maanaam ak yar bi nekk ci ñoom taalibe gi nekk ci ñoom melokaan wi nga xam ne buñ ne dañuy bale wala dañu nangam ñooy ñëw fii futtee ko laxasoog dara sol ay dàll yu kenn xamul lu mu doon gën a nangoo taq nit ñi gën a nangoo yanu te buñ la waxee poste yi ñu occupé ak lañ doon da nga yéemu ci yàlla waaw te seen melokaan ci lépp itam noonu waaw loolu nag yarub Sëriñ Tuubaa moo ko def ci ñoom loolu nag du ay pexe du ay jéem du ay xalaat waaye yarub nitug yàlla moo mel noonu te it nitug yàlla koo xam ne daa am ndigalul yàlla ci def li muy def wax nañu sëriñ bi daana ko wax ne wa daa'iyan ilallahi bari na waaye bi idnihi ji moo jafe Sëriñ Tuubaa nag bi idnihi ji la ko yàlla may moo waral jeexitam ji mu am ko ndax jeexit ji ku xam-xam ne jeexit ji ay pexe mënu ko maye jeexit ji ay xalaati ki théorie mënu ko maye ku jàpp ne ay pexe koy maye wala ay xalaati ki théorie ak propagande man nga cee daal tàmbalee soobu ba xam ndax da nga am résultat yi noonu yaakaar naa ne da nga sonn waaye doo mën a am résultat lii moom ndigal yàlla rek moo ko mën a maye kon daal dafa mel ni wayoog sëñ bi way gi sëñ bi wayoon ak ñàkk complexe gi ba tax ba mu nekkee ci loxoy nooñu fu mu toll di wax ak njoom yaa jumlatan xat sallaru bi dalalihim di bay àgg ci di wax ak géej gi di wax ak lépp loo xam ne jàpp na ne mën na koo jàppale ci li mu nekk loolu it feeñaan na ci murit gi bu baax a baax Sëriñ Issa kon mel na ne jot nañoo waxtaan ci ay thèmes yu baree bari tàmbali nañ ci dunduk sëriñ bi fi mu feeñee jamono bi mu nekkee ci digganteem ak ay waajuram ak taxawaay yi mu amee woon ci diggante bi yooyu yëpp bi ci wër ba ak ni yoon wi sosoo ak rupture bi am ci diggante bi mu nekkee ci tariqa xaadiriya bi mu jëlee wérdu yeneen tariqa yi di ko jëfandikoo ngir barkeelu nam ko bàyyee ni mu sose yoonu boppam ak relation bi continuer di am diggante sëriñ bi ak awraad yooyu ak wérdu yi
ak turuq yi yaakaar naa yooyu yëpp wax nañ ci wax nañ it ci principe yi yoon wi am ak li ko ràññeele ak yeneen yoon yi muy loo xam ne ñu baree bari sax dañ koo seede foog na xaadi ma jaxate kale bañ ko taalibe yi ko bàyyali woon ca aynu maadi yaakaar naa la tudd bayit yooyu mu leen tatagale woon wane ca seen melokaan yi nga wax nii da caa feeñ lool mu rabbuuna ga xat-xaddaw min aswaatihim xadda ka ab comme nu mu ko waxeeti waaw ka annahum marda waaw di wax rek ci seen melokaan di wax seen melokaan dëgg la ci niñ mën a sonne ci nit beeg sell gi sell gi loolu yoo xam ne dañuy damm seeni bët ba boo leen di gis da nga jàpp ne ñii ñu feebar lañ waaw jàpp ne ñu wéradi lañ daal ndax dañuy wut ay médecin wala ay nangam ak nangam ak nangam booy wax ak ñoom dañuy sëngeem wan ne liggéey bu rëy laa leen joxoon nit waaye niñ ko songee ak bañ noppee amatuñ ci soxla ak it niñ mënee diglu seen ndigalul kilifa dafay mel ne loolu dafay feeñ ci murid gi ba tey nii ak jamono lu mën a jaxasoo lu mën a yàqu lu mën a lëje da ngay seetlu ne waxdatul kalima daf fee am fi ne boo seetloo dëkk bi léeg-léeg nga gis yëngu mel ne lu am waaye mu mel ni kenn faaliwut kenn waaye Cheikh Mamadou Mountakha bu jëlee kàddoom wax rek day mel ni kenn amatul lu muy wax wala amatul lu muy wax fi ne da ngay gis doole ji ñu am dafay feeñ ci wàllu googu bu sëriñ bi joxee ndigal ci ñu bale wala ci ñu jàngkaay wala ci nàngam ñëpp koy songandoo ndax himma bi ak it am lu ñu bàyyi xel ci seen kanam kon daal mu doon leen aw waxtaan wu am solo woo xam ne it jàpp naa ne ñëw na ci waxtoom muy waxtu yi nga xam ne dañuy waajal màggalu Tuubaa gi ñu koy defee ci barab bu sell bi ji jumaay Tuubaa ci peggul kilifa gi muy sunu yaakaar tey ak ëllëg te mooy Cheikh Ahmadou Bamba xam naa kon Serigne Aïssa bala ñoo ñëw ci kàddu yu tëj yi dañuy waxal rek tuuti ci kàddu soññe yu jëm ci wàllu werdul maaxuus alhamdulilah yàgg ngeen cee def ay waxtaan yàgg yeneen mbokk yi yàgg ngeen cee soññee charte yi yàgg ngeen koo leeral xeeti siyax yi mu am tëggin yi mu am yaakaar naa question yu baree bari yàgg ngeen cee tontu foog naa waxtu bi duñu mayaat ñu ciy gën a développé ni mu ràññee ko it ci yeneen wirdu yi yàgg nañ koo dégg ci jotaay yi am nañ ci it as lëf soo xam ne su jot naa ñëw ci waxtaan wi waaye li seetlu bi am nga xam ne ñu baree bari seetlu nañ ko mooy kàddu yooyu am na ay jeexital ba ñu baree bari ci ndaw ñi léegi jël nañ ko man bi ma am na kilifa gu ma ci doon waxtaanal mu ne ma moom dafa seetlu ñi koy jël ci moom ñi koy jël si ci moom ci ay ndaw dafa bari lool mu ne ma nag waaye baax na bi mu jarat nasar ci ñuy bañ a débat ndax charte la wala du charte daal ne man daal man xam naa ne baax na ndax bariwut te itam ku ko defut it defoo lu ko gën waaw muy kàddu yi am solo sëñ Afi Bousso Muxtaar mi moom ma ko waxoon sëñ Afi Bousso imaam mi nga moo jiite daayira Moukhaddamatoul Khidma ma ne ko waaw loolu de moo ci am solo mu nga gis ne gone dañ koo dëgmal jigéen ñi sax léegi dañ koy jël muy lu am solo léegi nag ma bëgg foofu nga indi fi benn kàddu soññee rek buy gën a xertal ñi nga xam ne jotuñ ko woon a jël ak ñi nga xam ne jotoon nañ koo jël ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Abdou Khadir wirdu bi de moom soññee bi yaakaar naa ne moom jërul muy gudd ndax rek li ci nekk mooy sëriñ bi radiyallahu anhu moo waxal boppam ci lu mu bind te wax naa ko fi léegi ne bi mu ko jotee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge ci boromam da koy jëfandikoo moom sëriñ bi digal itam képp ku aju ci moom góor ak jigéen mu di ko jëfandikoo giirug dundam te bañ koo sàggane mukk teg ci itam wax ci ay wax yu bari ci ay barab yu wuute Cheikh Mouhamad Abdullah ibn Ubayd Rahman Alawi ca Nafahatul Miskiya ma ngay wax ne bi leen ko sëriñ bi joxee ca gànnaar da caa teg ne leen xuduuhu bi quwwa maanaam jël leen ko te téye ko te fonk ko bu leen ci yoxe bu leen ci déng-déngi wax itam faneen foo xam ne mi ngi ci majmaa bu mag bii dafa wax ne te loola mooy ba mu koy doog a génne wax ne yéen mboolem taalibe yi day sunu borom jagleel na leen loo xam ne muy wërdu wii ku dul yéen dana leen ko ñëwee kon nag na ngeen ko téye te sàmm ko te farlu ci te yaakaar naa loolee mu wax képp ku yor wërdu wi jële ko ci ndigal lu wér di ko jëfandikoo di sàmmanteeg sart ya xam nga ne gisal nga ca sa bopp ci diir bu gàtt loo xam ne wóor na la ne la ngir nit gis ko ci leneen moom dana jafe dana yomb ci sa digg ak du yomb ci sa digg ak sa borom ak lum la yokkal yow ak lum la fanqal loo xam ne wóor na la ne yombutoon nga lii mën a am sëriñ bi itam wax ci ne képp ku koy jëfandikoo ak i chartam
dana texe te du texe di ba faww adduna ak alaxira tey itam ëllëg yawmal qiyaam dana dugg àjjana te yàlla du ko xisaab du ko mbugal du ko teg benn jafe-jafe wala benn coono wax na itam képp ku ko jël te di ko jëfandikoo seytaane mu bon mii da koy daw du jaar fu mu jaar du ko jege ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen wax yu bare bari wax ci itam képp ku ko jël ak i sartam di ko jëfandikoo saxoo ko dana nekk dëgg-dëggi jullit mu'min dana nekk dëgg-dëggi muslim dana nekk dëgg-dëggi muhsin tey dana dugg àjjana te yàlla du ko mbugal du ko dana nekk nit ku sotti kon mooy day doon ku sotti koo xam ne nit jullit war a mel dañuy mel te loolu doy na sëkk rek charte yi ko sëriñ bi tegal ay charte la yoo xam ne maanaam da nga naan moom charte yi donc ku ci jaar baax foofu ku ko yoroon di ko jëfandikoo maanaam moom daanaka da nga naan baax nga ba noppi waaw maanaam loo seet doole da nga daal di baax waaw ok rawat na nag nga yor wërd wi di ko jëfandikoo boole ko pas-pas bi nga ko war a booleel ndax dafa am jeexit ji nag li ma doon wax rek fan yi maanaam am na ci lool luñ mën a misaal waaye am na loo xam ne mënees koo wax parce que am na loo xam ne moom lu ñu yëg la maanaam nit kee koy dund xam ko waaye suukar bu tege woon fii Sëñ Abdou Khadir maa ngi yow ñun mos nañ suukar waaye sëñ bee mosuta mos suukar da koy gis rek maanaam mënuñ koo expliquer li suukar di saf neex na dong lañ mën a wax waaye bu ne ñëw lu muy saf dañ naan ko neex na bu ne lu muy saf bu ñu ko suukar li ñu wax ji amul njëriñ ndax moom loolu mun tax mu xam dara kon faaw li buñ ko bëggee mu xam li xew mooy dañ koy teg ci loxo mu teg ci làmmiñam rek mos liñ mos xam liñ xam lu mu dal lu ko gën a gaaw ci raxas diggante nit ki ak boroomam ak raxas ko ci yu bari ci ay jikko yu ñaaw ak yu bon ak i bànneex ak i topp bakkan ak defal ko fatxu diggam ak boroomam ci diggante yu gaaw loolu moom jàpp naa lu ni mel amut ci kaw suuf fii ñu toll nii ndax nag wérdu yi dafa am sanat bu gàtt te sanat nit yàlla wax nañ ko ba tey seen téere yi càllale sanat bi muy càllala gi chaîne bi càllala googu lay jokkale si diggante ak sëriñ bi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu gën a gàtt madadu wérdu bi muy courant bi doole ji jeexit ji mbóot mi day gën a gaaw day gën a fort te fii ñu koy waxe moom ci li ma xam xawma benn wérd benn tariqa boo xam ne am na sanat bu gàtte ni bii ko yoonu murid amee wérdu ma ko sama xawma ko moom fenn ndax ni ma koy waxee bu la neexee yow mi may seetaan man nga léegi sa digg ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñett nit doo nga fi dox te loolu ci kaw suuf ku ko am lu jafe la boo ñëwoon dem ci Sëriñ Muntaxa mais xafisahullah wa raa mu jox la wérdu yi sa digg ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñetti nit a fiy dox sa digg ak Sëriñ Tuubaa ñaari nit a fiy dox Sëriñ Muntaxa moo fiy dox Sëriñ Basiiru Cheikhul Xadim rasulullah sallallahu alayhi wasallam lii lu yéeme la te sanat bu kawe ba ci xadis sax dañuy wax ci xadis sax gis nga sanat bu kawe daa am doole ni ñu ko fanke woon gis nga kooke dama téewul ku mu ci mu xaddisu ni ba mu tollee ci sukuraat sax ba kooku ñëwee di ko laaj lu gën a bëgg ci àdduna la mu ko wax sanadu ali moo daan waral tukki yu metti yeeg tukki yu metti yi ñu daan def ak yu bari dara wërlu ko lu mën a wut oluwu sanat rek moo ko tax jóg kon lu am doole la lu am jeexit la lu wér la loo xam ne moom nag li may wax toujours ñu bari nag seytaane dana gàllankoor seeni xel ñu nekk fa naan sart yi daa jafeek sart yi dara lu ci jafe amut lépp a simple lépp a yomb lu ci doonoon luy jafe itam liñ ci wax lu doy sëkk la mooy booy doog a tàmbali la nga ca man jël ko la nga mënoon nga ba keroog nga mën ko def ko te loolu moom man dama ci wax sama expérience lu ma xam mooy ci li ma xam ci lu wér dund ko gis ñu ko dund ñu bari ñu dul jeex doo ko jël mukk yenn sart yi nga sàggane ko lu may ne da ngay gis ne sart yi day mel ne mooy ñëwal boppam ndànk-ndànk ba xëy mat sëkk loolu nag dooley wérdu ak barkeem moo toll noonu ñu bari itam di wax naan di ko ragal naan boo ko jëlee boo ko defee nangam mën ngaa dof mën ngaa def nii mën ngaa def naa loolu amu ci moom loolu moom pexam seetaan dong la waaye man mosuma gis ku yor wérdu maxuus jëlee ko na mu ko war a jëlee di ko jëfandikoo na mu ko war a jëfandikoo dolliwu ca dara wàññiwu ca dara am xelam lu tal ne virgule mujj mejj ci mosuma ko gis moom maanaam gën a doon nit ngay gën a def waaye moom lu ko sutub dërëm la kos insha allahu taala waaw njëriñ ñi daal bari na kon njëriñ ñi moom mënees ko sa waxaale moom réy gi jéggi na dayo moo tax na ko ñëpp farlu ci jëm koo jël Sëñ Muntaxa daaw rek ci ubbiteeg Masaalikul Jinaan ji dégg nañ soññee yim ci soññee te loola